won yoon ñep ñu def len ci ay tabax xolo ma cité pilo ay way cité pilo xolo li ñep cité pilo la ma lay xolo ñi ñep ay gannañ ay étranger ñi di ñep ñep ñi di kecc ko ci ka ci chaka lepp ci sa ni mok dom di man mbalo tej na len don tok yaay katu soble yi fi la nekkon ñoom yëkëti nañ len ndax xolo xol ñu ko def legi magasin ki yëmëna dimbalaté terrain di sant nañ ko prison yi sant nañ ko ay morgay sop nabi li noko meune déplacer sa magasin ñun la ilaha illallah de xef mo done placer ma ngi ni rombo yi kalando yi juk nañ fi kalando ku bëgg dem jamm ak chaise légui a bokku changer kalando dañ ko fe jëlé jëlé fi nak moy hippodrome rek ndaw ma koddu ba hippodrome ndaw ma koddu France bi day am kon nak caisse ñepp yakamti ñu ñew indi ma légui zalkara sédama xol jamm gën ni mu nay kara 4-4 ba suma ko télé lu gis bu woko zalkara ñi ko né hippodrome ndaw ma koddu nga né ngeen seen ma jek jek rek seen sama ben wajjo xamni ya gej na ko ma nga dem arabe tak xamul ni dañ leen yëkëti ay wa ndjaye gay ndja boko ñëw fëgg sax mu yewu jaay la ndjaye bessel biiri bo amé mu jaay la bo amul mu jaay la tok di waxtaan qu'est-ce que mukura ñom ousmane mbay fa lañuy tok ñom mbay do gisé ñom ñogu mbay ñom ñepp ci qu'est-ce que mukura la mourad kebe gis nga nu mel légui étage mourad kebe anga seigne fallu tay mourid yakay mu teñ ci ginnaw nonu yakay mourid keur seigne sallu touré sama serigne ba ak wiri ne dem jëlal leen ñi nga xamne ma wak ma la wax lolu seigne khadim mang koy dem shiari ji legi tabaxat away ñepp ñew dina xat kay lay ngatan ak mëna raxas auto ngatan ak mëna raxas auto lay ngatan ay nu mu def ba jot auto yi raxas kaw ko sax ma jax ak ray lu mu gatte ngatan raxas li lay ngatan way lay ngatan